am na loo xam ne su ma la ko waxee doo soo xam ne man toog naa 5 ans aw ma ko. Ah bon? mais da nga gisul ki nga bëgg wala yow yaa préféré toog 5 ans? non du loolu sax dafa fekk ni dama mës a am déception avant maa dem Espagne mais depuis boobu ba léegi ñi may gis seen comportement ba ma neex parce que dama bëgg ku sincère ku fidèle kuy wax dëgg te loolu noonu laa gis naa ko ci yow moo tax ma bëgg la. mais man loolu moo tax ma bëgg ci yow. ok mais est-ce que xam nga ne man dama am feebaru bët. fu nekk dem naa fa taxul ma saafaraw. bébé kon yow li may ànd ak yow yëpp da nga am problème mu bët. léegi qu'est-ce qu'on va faire am na sama benn grande sœur médecin chef la ñu ngi hôpital tey Mame Fatou moom ay na ci problème mu bët bu baax sax ñoom aussi tamit jëkkëram taala ñoom xarañ ñoom ci côté boobu léegi demain incha allah bu ñu xëyee ñu dem fa. mais nag c'est dommage jour bu ma la njëkkee gis jour boobu laa tàq ni ko feebaru bët boobu. merci. yow xamoon naa ne dara dalul la da ngay tàpp Cheikh loo bàyyi sa yi yow da nga tàmm bii de. waaw mais yow xam nga ne dama laa bëgg ah. maanaam daal kon yow bët bi nga xam ne moo doon xool pour gis ki mu bëgg yow bët yooyu la la yàlla may woon léegi ngay soog a am bët bii bëgg. loolu moo am gis nga bët boobu moo feebaroon. est-ce que xam nga leen est-ce que xam nga leen. xam nga reen bi daa xew. waaw te gis boo ma trahir man maay reen di sa wax. Nafi Nafi xam nga ni nga ma def nag. yow yàlla da ngay dem visiter kon yow bu ma réeroon nii ngay def gis daal bu ne nga naan na. nga joxal tuuti nga jombal ma quoi ah. nga dof loo yaa ngi ñàkk.
non non waaw mais yaa ngi rafet. su ma defee di xam nga ne pour yow la. waaw mais yow nag piraat dama de. non yow mii yaa ma piral. lan moo tax ma def noir et blanc yow génn. xam naa damaa tegal caméra caché mu tax da ngay gis li may def. ah man la nekk ah. xam naa la de. mais nii rek daal nga def. nii daal. yow da ngay piraat. non man damaa yaakaar ne damaa tegal caméra caché si kër gi di ma gis. ah man la nekk de. ndax yow man nga def ma def ko. yow kay yaa ma toog parce que mën nga gis ma def noir et blanc rek nga bëgg ma toog ma noonu. moo dégg ko yow mii yaa ma toppandoo. def ni nga def nii. yow mii yaa ma toppandoo. sinon. ça va namoon naa la. maa doon mais ana sa doomu ndey. dégg nga sama doomu ndey. maa ma kaa. gis nga ni wéete. bala moo tëdd si fekk na nelaw laa yàgg na. nee nag damay wéet a wéet man rek maay nekk ci kër gi. moo tax nag loolu laa yëg xam ne wéet nga rek ma ne la maa ngi ñëw. moo tax ba ma ko waxee gëmewu ma ko damaa tëb. dama xam wéet bébé. bébé nag. man nag di tax. est-ce que du ma jël bisaab parce que xam nga temps yi yow dama moo bëgg rek comme laa bëgg man sax bisaab laa yaa. temps yi damay dox. kon bisaab bi baax ci yow. ci laa kon nekk. lii yow baax ci yow xam nga xëy na bisaab. xam naa moom waaw man bisaab moom mooy baax ci man. yow ba ngay naan. li ngeen naan man de man de li ngeen naan. dama doon xaar ma xaar ma seeti la. pour yow la xaaral ma ñam ba pare. ndax da nga xam ne dama tooy. loolu la sant dama xam ne dangaa tooy moo tax ma ne xaaral ma defaral la bisaab. ñaar na. mais kan moo defar lii. amaa loolu. baax na def ni xam nga la laay rëccu. yéex bi ma la yéex xam. mais moom soo amul woon moo ci la. loolu kase laay rëccu. waaye nag bébé damaa ko ñu waxtaan. jot nañu waxtaan. ok. suñu diggante ñu bëgg yàgg te ay magam jëmmale man damaa toll ci sëy moo tax daal ma bëgg ñu waxtaan suñu mariage. bébé loolu yëpp dëgg la mais gis nga àdduna lépp loo gis rek temps la te lépp lu jot rek yomb loolu du problème. Karim yàlla bay sa tool jaan bi dangay sabablu. waaw mais ñun li ñu def nii lan la man ak yow ñu ngi dund sababu dafa mën a paase bi. bébé sëy jot na. mu problème en tout cas dinañ ci waxaat incha allah. baax na. mais yow tamit dafa benn affaire boo xam ne boobu ba léegi dama siy bëgg a wax. ñu ne. yaa nag 1 million bi ma doon wax. 1 million dinañ ci wax.